لله الحمد لله رب الواهب النعم الحمد لله يا الحمد لله يا الحمد لله لا يا رب الواهب ku ci nekk fa nga nekk waxal alhamdulillah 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 rabbil wahibin alhamdulillah nañ leen sant yàlla alhamdulillah fekkee nanu daaw fekkee waat ren alhamdulillah ya rabbil ku ci nekk fa nga nekk waxal alhamdulillah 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 rabbil wahibin alhamdulillah alhamdulillah wax leen alhamdulillah alhamdulillah rabbil wahibin mustafa alhamdulillah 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 rabbil wahibin waay sant leen yàlla waay alhamdulillah fekkee nanu daaw fekkee waat ren alhamdulillah rabbil wahidil ay mustafa wa salliyan ya ilahi wajziyan awadan ay anna muhammadana al-muqtar fil khidami wa salliyan wa wajziyan ay abadan anna بعربتين عظيمتين من لبن في كل ليل وجل الله ذو الحكم وصليا يا إلهي وجزيا أودا أي أن محمدنا المختار في الخدم واو أودنا محمدنا المختار بعربتين عظيمتين من لبن في كل ليل وجل الله ذو الحكم وصليا يا إلهي وجزيا أودا أن محمدنا المختار في الخدم وصليا وجزيا أي أبدا أن مقادنا بغرمتين عظيمتين من لبن في كل ليل وجل الله ذو الحكم وصليا يا إلهي وجزيا أودا أي أن محمدنا المختار في القدم وصليا مجملنا وجزيا أودنا كل يبشر برسالته ورسول كل يبشر برسالته ورسوله
محمد في آية التبيان سرين مودو سنة كل يبشر برسالة ورسولي محمد في آية التبيان ما من رسول قد أتى إلا قد جاء للتصديق والإسقان إن تبعتا كلها هي نعمة قدسية ضفت مال الحال بحدومتا إن تبعتا كلها هي نعمة قدسية ضفت مال الحال موضع مدبحني أنا نبقينا لكي يزير آذان من لدر رجي آمنة الناقية سائر الدعم نبي أجمعين سلام ربنا دائما أنا نبقينا لكي يسير أسد من لدر رتي آمنة نقي يرتوى سائر الدرم عليهم أجمعين سلام ربنا أنا بقيا حديجة وعلي وابن عيسى ومن بدعوته عثمان ذو سلمي الله نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما سبيان نون خديجة وعلي وابن عيسى ومن بدعوته عثمان ذو سلمي النبي وعليه سلام ربنا دائما سويان نون خديجة وعلي وابن عيسى ومن بدعوته عثمان ذو سلمي النبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما أنا صفيا ثم بن عوف وسعد صابيا لخيجك صابيا لخيجك صابيا أبو بكر صابيا أين عمر صابيا أين علي صابيا أين عثمان صابيا أين عمر أنا صبي محمد أنا صبي محمد غودنا بجارال لخويا غودنا بجارال غودنا بجارال غودنا بجارال غودنا بجارال لخويا غوم كو جارال غودنا بجارال غودنا بجارال يغتلا اي غودنا بجارال لخويا كوبك يونن كوبك سيدنا محمد كنا بجارال لخويا كوبك سيدنا محمد كنا بجارال لخويا كنا بجارال بالنزول كنا بجارال نمواي كنا بجارال بالنزول
man na wi jaaral na waay dugun na wi jaaral wi ndadul ko man na wi jaaral na waay gun na wi jaaral wi ndadul ko man na wi jaaral na ma e ku sopp Yonent loxo yaay gum ko ci jaaral ku bëgg Sayyiduna Muhammad kut na bi jaaral loxo yaay Muhammadu ibnu Muhammadu ibnu ay waay wax leen waay Muhammadu ibnu aci Muhammadu ibnu aci Muhammadu ibnu Abdul aci Muhammadu ibnu aci Muhammadu ibnu Abdallahi ji ibnu Abdallahi je ibnu Abdallahi je ibnu Abdallahi je ibnu Abdallahi ji lépp lu ñu ñaan ci guddi gi yàlla na yàlla may ba nangu ko ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital nag ci kilifa yi ñi fi teew El Hadji Malick Diagne ak El Hadji Ibrahima Dieye ak El Hadji Ousseynou Ba ak ñi fi teew ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan yàlla defal ñu yiw di ñaanal tamit suñu kilifa yi nga xam ne ñoo daan taxawee yii suñu baay El Hadji Alioune Diagne Mbor ak suñu baay imam Baye Dame Diène nga xam ne ñoo daan taxawee yii ak mag ñi fi nekkoon ñëpp nag yal na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom yal na yàlla yërëm leen ñu ñaanal tamit suñu kilifa gi fi nekk tey mu El Hadji Magu bi di suñu kilifa yal na yàlla yàggal taxawaay may ko wér defal ko kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi nuyu tamit Tafsir Malick mi nga xam ne moo war guddi gi di ko ñaan yal na yàlla yàggal taxawaay nuyu tamit waykat yi macha allah lii fi jot a way neex na trop yal na yàlla nangu di gërëm tamit ñëpp nag bu ca kanamee incha allah dinañ wax ndax mën naa wax ne guddi leetu xadar bi ñëpp a ci jàpp góor ak jigéen mag ak ndaw kon yàlla mi nga xam ne moo tax ngeen doon def yàlla na yàlla fay leen ndax guddi gu rëy la guddi la goo xam ne li nga ko waxee nekk ci biir weeru koor ba pare weeru koor tamit alxuraanu gi wàcc ji kon guddi weeru am solo la kon képp ku ci def sa dërëm incha allah yàlla na la ko fay te kontaan nañ ci ñëpp nag bu sa kanamee dañ ko wax incha allah kontaan ci xale yi nga xam ne ñoo yor organisation bi yàlla na yàlla fay leen kon xam naa ne dañuy jox kilifa yi ñu sànni ay kàddu bu ñuy dellusee ñu am ñu sant rek jox Tafsir Malick mu dugg ci gàmmu gi kon ñu jox El Hadji Malick bu palee ñu jox El Hadji Ibrahima Dieye ak Pape Ousseynou tamit bu jël ñu jox ko moom tamit kon ngeen jël kàddu yi El Hadji Malick nuyu mbooloo mi dalal leen. ki nekk sa bopp mooy El Hadji Magu bi Diagne ñu gën ko xam si góor gi Diagne muy ndey ci réew kàddu yi na dugg kàddu cant la ak ngërëm bu si jiitu mooy sant suñu borom wax alhamdulilahi rabbi alamin alhamdulilahi rabbi alamin alhamdulilahi rabbi alamin su ma juumalee bi fi mujj degee si Laylatul Qadr dañu ñaanoon yàlla nañu yàlla may ñu fekk ko ak mbooloo mu jullit tey yàlla def ñu fekk ko am na ñoo xam ne fekkee ñu ko bu seen ñàkk fayda suñu borom la soob ñun ñi fi nekk tamit suñu ngóoral suñu borom la soob kooku nag may la ba nga ñëw fekke ren moom nga war a jëkk gërëm bala ngaa gërëm kenn sant ko ñaan ko mu dolli la di ñaan ko mu boole ñu si xaaj bi nga xam ne moo jëm déwén te bu ko defee tamit mu may ñu wér gu yaram parce que loo am te amuloo wér gu yaram rek amuloo dara bu loolu weesoo ñu jëm si jël nuyoo bi jox ko imaam mu weesale ko si mbooloo mi yëpp di ko gërëm di ko sant moox naay ba muy imaam Mbaye li fi mag ñi dénkaanoon de yéen si bay seen waar bu baax a baax a baax li may wax at yi xam na ko dañu ko dénkoon nañu fexe leen ba lii bu mu dëkk
li tubaab di wax naan répétition vertu pédagogique la moom laay def am na xale yoo xam ne xëy dañuy xëy rek ne fa ne lii léegi la xam la am déet maam la woon maam dem bàyyi fi ndigaay tey ñun ñoo fi nekk nii tey ci mag ñu dénk ko ñu ne bu ñu fexe mu ba lii ndax saay te fii muy gàmmu muy Kazu Rajab lu mënti doon day am fii gàmmu sa jamono Tiwaawan ñii dañuy dem Tiwaawan ñii des fii si jàkk ji bi maam Abdou Aziz ñu waxee ne ñun ñëpp ñëw Tiwaawan lañu yëpp dem Tiwaawan mais du tere bu Tiwaawan passé dañuy def gàmmu fii si jàkk ji te loolu nag dégg naa si mag ñu ne penc yëpp ñoo ko doon def sañca baa ko dese léegi ak yu bare du ma guddal sañca ba nag am nañu yàlla defal nañ góorgóorlu bu baax jàppagal suñu fukki loxo ak ñaar déggoo am na fi toppante am na fi siw àll bu ne bu dee si jàkk ji bu dee si aada bi di gërëm tamit góor jigéen mag ak ndaw taxawaay bi rafet na di beral ñëw nag ñi nga xam ne ñoom si góor ñi ñoo tudde seen bopp ndaje pénc mi pénc lu am solo la pénc du quartier de pénc moo jur quartier am ñooñu ñoo tudde seen bopp ndaje pénc mi am ñu topp si ñoom tudde seen bopp leen gën a féete ndaw visionnaire du pénc toujours pénc jigéen ñi aussi am nañ seen GIE te dafa naa ñoo ñëpp bu di amee dañ si dugal seen loxo yi ma dama bàyyi ma wax lu noonu kon nag loolu am na solo mu mel ni nag Laylatul Qadr macha allah jàkk gi day fees mu mel ni quartier bi yëpp mooy génn moo tax ma profité si di envoyé message boobu nekk benn jàppante toppante li fi mag ñi bàyyi woon ñu téye ko dégg naa imaam ratib muy wax naan suñu aada diine dàq ko te fii day kilifa googu dégg rek bu mag wa dégg rek bu fi jaaroo tamit am na fi kii maam Alaaji Malick moo joxe turu Medina te mu ngi jóge suñuy maam moom moo leen jox tur fii ñu tudd ko Medina maam Sëriñ Tuubaa kasaalika jaar na fi maam ñu maamu fii la si ñun la am na doomam maam man doon amoon na soxna fii si Njóobeen kon nag loolu yëpp diine aada am na si mais diine moo ko la te tey nag si diine lañu nekk nag moo tax mu bëggoon lancer message boobu daal ni ngeen jàppantee téyante continuer leen si loolu ñu ne moom lañu mag ñi sant woon ñu ngi si def li ñu mën en tout cas daal gërëm ñëpp sant ñëpp ñaan yàlla fekk déwén bu gën si ñun ay am santé bu wér a wér loo am sant amula te amuloo santé gërëm tamit foofu laa war a commencé ñii taxaw ñii tegukatu yonent yi programme yi bari na lool wax naa ko fi benn bés mais ñoom dañuy ñëw fii fi ngeen ñëw nag ñun amuñu seen fay yàlla mu am fay yàlla nañu yàlla fay et li may wax toujours barkeel le moo gën oomle barkeel le moo gën oomle programme yi bari na am na feneen foo xam ne dañ fay baatee mu ngeen préféré ñëw fii barkeel le li ngeen fi am ak mu bari mu néew yàlla barkeel ñi nekk ci biir ak ñi nekk ci biti Alaaji Malick man saa yu ma lay déglu sama xol dafay sedd parce que yàlla dafa am lu mu la defal te nga laabir ci lu bari loo xam ne ci pénc mi la walla ci cosaan am na lu la ci yàlla may te saa yoo toogeek nit ñi yaa ngi leen koy baaxe yàlla na yàlla fay jaay yàlla na yàlla fay ni ko waxee léegi rekk ñu dellu santaat yàlla moom suñu buur suñu boroom mi mu soob ñu fekkee mu may ñu wér ak tal ba ñu mën a teew di julli ci sangu àddina ak alaaxira Seydina Muhammad di ñaan yàlla mu yokkal ñu leeram
moom njabootam ak ci saabaam. di ñaan yàlla ci barki guddi gi ak kaamil yi fi jàng ak ñaan yi fi ñaan yépp magu penc mi ñi jiitu suñuy waajur ak képp koo xam ne jotaay bi daan nañ ko bokk fii te ñu jiitu yàlla firdawsi doon seen kër ñoom ak néewu julliti jiitu yépp. may sant di gërëm Atir ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk jàkk ji muy moom di suñu mag Alaaji Ibrahima Diagne Njaga Siis ak ñi nga xam ne ñooy naam yi yépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que ni ñu taxawoo nit ñi ci pénc mi Malick wax na ko léegi pénc moo jur quartier kon bon pénc mooy ndey du takk du ngénte du kaamin bu ñuy def du dëj boo xam ne dañ koy tànxamlu te xaaruñ ci dara it dañ koy def ngir yàlla rek mu doon tam charge boo xam ne bu metti waaye ñoom itam ñu ngi koy doxal na nga xam ne noonu la waree mënuñu leen fay yàlla ñu leen yàlla fayal seen taxawaay rafet na di sant di gërëm ci turu ndey ji réew magu bi jaañ Papa Latir Thiaw saltige Baye Ngisali Diop chef de penc mbooloo mi yépp ma jotul leen seen nuyoo ak seen ziar di ñaan yàlla mu yokk seen jàmm defal leen wér di sant xale yi nga xam ne ñoo nekk ci penc mi te Birane Diop ak Maam Mboor ànd ak ñoom ak xale yu jigéen yi lépp loo xam ne luy xew fii ci penc mi ñu ngi ci guddeeg bëccëg laylatul xadri bi ñu ngay yeew fële nag teraanga yi ñuy defal nit ñi seen loxo nga ci te bu ñu jógee ci lii war nañ tëj kaamin bi nga xam ne moom lañ jàng ci biir weeru koor bi da ngay ñëw nga fekkaat leen ci biir ñu nga ca tamxarit la même chose gàmmu waxi noppi Malick wax na ko léegi ndénkaane la te ñoom fa ñu teg seen tànk foofu la da leen di ñaanal yàlla tànk yooyu dëgër fa ñu jàpp foofu la buñ ko sàggane yàlla leen yàlla defal jàmm yàlla leen yàlla defal sutura yàlla na yàlla yokk seen teraanga ndénkaane dafa foor kenn waru ko sàggane te ñoom niñ leen gisee waa pénc mi kontaan nañ ci ñoom ma am it loo xam ne foog ma yëkkati ko jëmale ko ci pénc mi mu jëm ci Atir toujours ci ndénkaane la sama doom ji Alioune Dieye fii la dale baa Atir Njaga Alioune di fii la dale baa tey bu ñu dundee toog ba mbooloo ñëw mu toog di def lii ñu dolli sant yàlla sant leen ci jàpp ci guddi gi bu ko defee ñu soog a commencé tàmbali gàmmu gi gërëm bii ngay jiyéen bu suñu bàyyi El Hadj Ahmed Diène indi na fi teraanga yaa awa tamit bu Rue 13 moom indi na fi teraanga ak Gumbe famille Gumbe Thiaw Ndoyeen ñoom it indi nañu teraanga Mbaam Moussa Mbaye moom it noonu Fatma Ndiir ak Fat Sakho ak Aram Diaw ak Khady Diagne
Cheikh Omar Bakoyoko ñoom ñëpp Ayda Pay Daawuda Jaxate ak Jaw Këcëb ñoom ñëpp indi nañ seen teraanga yal na yàlla fay leen di gërëm tamit xale yi nga xam ne ñoo taxaw jënd nañu nag organisation bi ñu ngi ci sonn ci lool yal na yàlla fay leen lépp ñoo ko taxaw xale yi péej bi yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla def leen mag di gërëm tamit jigéen waa penc mi ñi nga xam ne ñoo jot seeni natt fii jigéen waa penc mi seen taxawaay rafet na niñ ci taxawoo presque tax na gàmmu gi jag gërëm tamit Malick Cissé moom tamit indi la ndimbal loo xam ne presque ci ñu jëfar gàmmu gi la bokk gërëm tamit Ibou Dioum moom tamit bi ñu wooree ba léegi li ñuy doge moom a koy yónnee ba pare indi fi teraanga yal na yàlla fay gërëm tamit maam Ana Diagne bu suñu baay El Hadj Thierno Yoro Diagne yal na yàlla yokk leeram moom it indi na fi loo xam ne wax dëgg yàlla mën naa xam ne presque defal na gàmmu gi ak Ibrahima Dieye mii ñu ko jël kàddu ci moom it indi na fi loo xam ne dëgg-dëgg jàppale nañu bu baax a baax te yàlla rek tax ñu def yal na yàlla fay leen di gërëm tamit waa dak mii ñëw ci ñoom tamit pour jël gàmmu gi yal na yàlla fay leen kon defe naa ne mi ngi xaw a guddi te ki war a waxtaan mi ngi ni toog muy Tafsir Malick Gaye dañuy jox ñoom Alioune Dieye rek ñu ubbil ko bu ko defee ñu jox ko di gërëm tamit ñi taxaw ci jàkk ji muy imam Ndiaga ak Bilal yi Doudou Diop ak Pape Ousseynou sonn nañ lool ci jàkk ji yal na yàlla fay leen